danaka askan wi faré ci ca mboppal ak ñi nga xamné nak ñoo di wa kirende jaarotu ñu tal lako waral modi ab ndaw bi nga xamné dé agriculteur la mom lañu né dé ab cham mom mako faté ci guddik demb nak buñ sukkandiko ci ñi nga xamné nak ñoo di askanu ca mboppal wa kirene ñom ñoo néw sax tal yenn case ci biir dëkk bi mu amé nak ñom wa kirene dañoo ndortone ki rey comme wa chambo ñoy faral di samé bor bob donc ki rey si wa chambo la wara bok ñu daw jubal gettu wa chambo yi nek fofu ci foré bi wetu cimenterie di sayel bub nak yek selu yi ndaw yep yobbu jap jap ñu ne yi ñu jap nak nay yi ñu jap mandarga bi ñu gis ci nay nagu wa chambo la wara don donc nak suspect bi mënul genn bir chambo peul ci lañu bubo xalé yu ndaw sama génération jëm ci souf xalé yu bare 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 jubal fi mais heure bobu nonu comme heureu timis la sama kat yang ci Allah bi ñi dem ratti ji ngonma bi ñi dem sen bërebu ligéyu kay presque ay jigen rek lañ ci fekk goor ñi daw jigen yi daw raw sen bop ñom bi ñëwé dañoo yexsi rek commencer jafal neegu ñax buñu fekk wañ buñu fekk jafal liñu mënul jafal ñu dajj ak ay xeer su ñëwé ci porte bu dëgër dañ koy défoncer ñom biñu défé li ñuy def dem waxtaan ak kilifa yi loolu taxul ñu arrêté dañoo xey tay ci suba ñëwaat ci dëkk bi sécurité bi repousser leen pour ñu baña yexsi ci dëkk bi ñu dem alentouru dëkk bi melni ñuy def intifada di lak buñu talé fi jëmi dak leen ñu daw tal fenen moy li ngeen gissel seen bop ci yoon bi support diko fay muy lu doy war lu yéme nakar bu metti bo xamné fi mu metti na bamu jéggi dayu té man bama juddo yagana di waane musuma gis li nga ñew ci dekk dekkando nga ñew nit am ay nagam nak nun fi man fi kër sama papa la suñu kër mam ciosan la suñu papa am na juroom ñaar fukki at mu tabak fi jakam tabak kiram tok fi ñun ni ku fi man lu ga la dekk ku am sa jur indi ko fi ci and ak fi suñu chammi ñu yoral na suñu jur légui nak abdou assis mi ñu téy ak ñaari xalé yi dañu jël watal seen nak mu dem buñ sukkandiko ci askanu chambo bal mi nga xamne mu ngi fété ci village bu sun wolof ci département bu thiès bari na nit ñi nga xamne day jamono ji tek nañ len loxo ci mbir momé té ñuy ñaan sax ñi nga xamne ñoo di kilifa yi ñu taxaw ci bu gaaw gaaw bala lambay di gën di ñaaw.